أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته daayira Jëf Jël mbokkum taalibe Abdou Lahad Ndiaye mooy leen di nuyu te di leen siyaara te ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiq ak jàmm jële ci nuyoo bi siyaar bi mbay am na saami fekki buntu bi di siyaar borom Baye Fall Diop borom 128 Baye Rijaal si Xaadim Bisri si Mokhtar baam bi sax suñ daaw daal ñëpp rek baam kabro ñëpp wax bi ak ak ñëpp ñu leen di siyaar baax baax soxna Fatou si Mokhtar Talla ñëpp rek ñaan suñu borom dafa leen tawfiq ak jàmm baax tey jéggalu baax a baax gi jee dugg tey jéggaluwaat baax a baax mbokki taale bi baax warkeelu rek ci jataayu maam Cheikh bi di talaata indi ci ay dénkaan yu gàtt rek ci tolluwaayu jamono bi waaye maam Cheikh Ibra Fall tam ni mu daan defaree ak yi mu daan dénkaane ñu tënk ko ci ñett mooy nit ku nite ak nit ku nitee di ko ak ab dof ñett yooyu ñu tënk ko ci waxtaan bi waaye tënk ko nag ci tamit ci ñaari ponk yi am yëpp solo ci doomu aadama mooy ak dal ak oyof ak dal li tax tamit ñu indi ñetti ponk yooyu dañoo gis ne jamono ji yëngu-yëngu boo dégg rek ñett ñoo ko sabab nit ki nite ak nit ki nga xam daa nitewut ak dof li tax ma ne jamono ji lu yëngu ñoo ko yëngu ñoom ñett yooyu ñoo am ci àddina te moo yëngal àddina maam Cheikh la ci dénkaan lu am solo ci ñett yooyu moo ko waxoon ndax dafa waxoon ne yéen ndaw ñi na ngeen góorgóorlu te ngeen moytu ab werante ak moytu di weddi waxi nit ki mooy dëgg ab ak mu du dëgg mooy nit wax parce que nga ko waxoo dëgg ci ab jotaay. maam Cheikh la ba mu koy leeral dafa wax ne ndi suñu borom ñi la bind mooy nit ki nite la bind ak nit ki nitewut ak dof nit ki nga xam ne daa doon nit bu pare nite waxtu bu toogee ci ab jataay wala mu ne ci mbooloo su yëkkatee kàddoom joxe ko muy xam-xam kenn jóg weddi ko te mu xam moom la may wax di nit mu nit ki di nit ku nite day noppi su noppee nag jafe-jafe day am ngir ñi xam suñ noppee ñi xamul doo ngay wax te ñu xamul heure bu ñu waxee wax aw toj pénc maam Cheikh loolu waxoon loolu mooy nit ki nite su ne nan def nangam te xam la muy wax ki ko xamul jóg dal ci kawam ngir ñàkk niteem mun day noppi su noppee rek ñoom te ñëw ndax bu noppee rek keneen dina jéem te mënut wala keneen wax te xamut yàqu-yàqu am kon moom mën naa yàq moom nit ki nite nit ki nga xam dafa nitee di ko maam Cheikh dafa wax ne su nekkee ci ab jotaay di wax boo weddee ay waxam la mi def mooy day fas yéene toog ci jotaay bi nag yow mi weddee ay waxam moom wax joo waxati su fekkee ci alxuraan nga ko jëlee sax du ko gëm moom da koy weddi mooy dafay toog loo wax mu weddi ko su dee dëgg ak bul dëgg da koy weddi ngir lan da ngaa weddi ay waxam kooku tamit mën naa yàq lu bari ndax ka muy weddi ay waxam mën naa wax luy dëgg wala wax lu sun borom wax mu weddi ko nit jàpp ne ka toog ci jotaay bi jàpp ne weddi gaa yi dëgg ba mu jàpp ci weddi ga fekk boobu du dëgg loolu ba kooku ba tey mën naa yàq mu daal nag ab dof waxtu waxee nga weddi ko xolam day jóg benn pas-pas rek la am ngir faj ko mooy jóg dal sa kaw xeex ak yow mooy dalay dóor ngeen xeex moo tax mu daal ñëw na ngeen moytu jataay bi werante ca la sàkkal tamit ne nit wax ba pare sax nga ni ko xam nga ni kii li ma wax lu dëgg waaye nga mu daane rek nga ne këfit wax ji ne ko waxoo dëgg loolu sax daana ko tere njabootam gi mu yar rawat na doo ngi tarbiyee yi dellu wax ne yéen ndaw ñi na ngeen am ak dal googu nag day duggaat ci biir nite man loolu man maa ko imposé foofu maa ko dugalal li tax dal day dugg ci biir nite mooy nit ku nite fu mu jaar day dal ndax dafa waxoon ne bu ngeen gisee
maag Sëñ Bàmba niñ mel ñu mel ko damaa mën a xaar te yàkkamti wu ma moom am Cheikh ne dafa mën a xaar te yàkkamti wu kon daan ci xamee ne ab murid du yàkkamti xaar lu am solo la daan ne dal gi li tax ngeen war caa dox mooy mbir day xew day dal ci sa kaw diis lool maam Cheikh ne boo ci bëggee am ndimbal da nga ca wane ak dal ñu ne ko ndax lan fàll mu ne ngir wees ga mooy mbir lu mu dis dañ naan démb la woon wala at mee la woon waaye fu mu jaar day weesu soo ci doxee ak ñàkk dal nag su weesoo nga am gàcc kon ab murit rawatina Baay Faal fokk mu dal ba ñu des mooy fokk mu oyof mooy kon dal gi ak nite gi mooy tax nit ki mën a jariñu ci barab bu ñu war a jariñoo dina fa jariñu barab bu ñu war a yàqoo sax dina fa jariñu ngir lan day xam ne lii day ak dalam ca lay ak dalam lay sukkandiku ba xam ne lii mu jëm li ñu teg fii du dëgg mu jéggi ko jàll dem ci dëgg kon maam Cheikh la ak dalam a tax mu am lépp ak mën a xaaram ndax dégg nañ ci sëñ Musaa Ka ba tàyyi mu wax ne ba mu ñëwee nangam dañ na ko nangam ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fóoram ji rëy yi sant saaw yéen doo liggéey fanaan root nga xam ne yooyu yëpp bi mu koy def lu ne daan doon ko wax lu ne daanu ko dégg xas wu ne Cheikh Ibra Fall dégg na ko ba dégg ne dégg naa lu wis aussi na bi dégg na ko dégg naa ko waaye ak niteem akuk dalam akuk mën a muñam moo ko orienté ba mu am yàlla gi mu bëggoon ci diir bu gàtt ndax fanweeri at la sart woon ak Sëñ Tuubaa te ñetti at la ko liggéeyal la mu bëggoon am kon maam Cheikh Ibra ñëw rek ci Fall la sant lu ñuul la daan sol ab Baay Fall am na ay njañ xew na fi tëgg xew na fi nangam rek mu dem loolu déedéet Cheikh maam Cheikh dafa ñëwoon ngir jàngale àddina dañ war a doxee dafa am ku mës a ñëw ci moom ne ko man day Fall yaram bi ma jébbaloo ci yow ba léegi sama mbokk yëpp dañ maa wan ginnaaw bañ ma lool ndax dañoo bañ ak Baay dañoo bañ ak murid sax sakkat ma am ak Baay Fall maam Cheikh na ko de kon ne la nga war a doxee woo ko na ko man de képp ku ñëw ci man jox ma sa bopp tamit dëgg nga xool lii may def nga di ko def foo nekk lu ñu bañ lu baax dina la bëgg ñëw lu ñu bañ lu baax lu ñu soxor fokk ñu bëgg la yow loolu mënut a ñàkk daal koy jox ndigal na ko boo eggee na nga néew yi bëgg-bëgg te nangoo liggéey tabul yàq na nga oyof na nga dal na nga doon ku mën a muñ na nga warmaal koo gis na nga jàpp ne moo la gën loo yor na nga ko bokk waa kër ga lu ñu yor na nga ko bàyyee ak ñoom na ko ci defal wax na ne jëmm jooy ca loola la sax ba ñu ëpp ci ay bokkam mu indi leen ci maam Cheikh la ñu jébbalu ci moom ca Ndar kon boo déggee ñu naan damay dee sama dégg loolu day mat a bàyyi xel baax maam Cheikh ku ma sa jébbalu ci moom yaa ëpp njariñ fa nga dëkk waxuma la kër nga dëkk waaye tund ba nga dëkk yaa fi ëpp njariñ li ñu askanelee maam Cheikh Ibra Fall tamit la ci ëpp du dëgg dara du ci dëgg ginnaaw bi lañ ko sos ginnaaw loolu mat a bàyyi xel dama ne ginnaaw bi lañ ko sos ginnaaw waaye bi fi maam Cheikh Ibra Fall nekk genn xiin a fi amoon néew ma nag xiin yi baaxut waxuma loolu de néew ma ba tey xiin yi waruñoo fa ko tënk déedéet amaana barkeelu genn xiin nga mooy indi xiin yi bisimilah alayhi salaam kon boo déggee ci jàngkat wala sikarkat nga dégg ñuy wax ne affaire la def naa boo sa yaay di yuuxu naan yàqu nga nga sóobu di ab Baay Faal sa yaay ne yàqu nga sa baay ne yàqu na waa koñ bi di jooy naan yàqu nga man sama bopp de man de Baay Faal googu xaw ma kër maam Cheikh Ibra Fall ku nekk nag la nga gis laay wax man kër maam Cheikh la gis ma fi kenn kër maam Cheikh ni Cheikh Ibrahima Fall di doxee ak njabootam amul kenn kuy jóg dem sóobu ca sa baay ak sa yaay ak waa koñ bi àndoo di yuux naan woo yàqu nga kon nan ñu wax Baay Faal googu gan Baay Faal la loolu nag saay waxa man waaw sóobu ci mbir sa baay di jooy sa yaay di jooy waa koñ bi àndoo di jooy naan sama doom yàqu na nga mujj xaw ma doon def la lan loolu moom dama ne amul ko kër maam Cheikh Ibra wedduma ne nga am na waaye kër Cheikh Ibra mi tax ñu naan Baay Faal amu fi moom kon nag barkeelu xiin nga mën naa indi loolu waaye dama ne moom bàyyi ko fi moom bàyyi ko fi loolu tamit lu mat a bàyyi xel la
karaw gu ay raste nii bàyyiwu ko fi loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. karaw gu sëq nag fi la ko bàyyi moom ay njañ nag boo déggee sëñ Moussa Mbacke mii di doomi sëñ Tuubaa daan na ko woyee njañ ngir karaw gi ay njoñ moom fi la ko bàyyi moom mooy karaw gu sëq waaye njañ yuñ mën a langal ba muy laal suuf def ci ay pettaaw ba ca kaw moom boobu ko fi moom néew ma nag bokkul ci yoon yi ba tey bënn bakkan def ci jaaro ci góor Cheikh la boobu ko ci yoon wi bënnum nopp def ci jaaro ci góor Cheikh la boobu ko fi bënnum tuñ def ci jaaro maam Cheikh la boobu ko fi génn sol caaya ako baylaat takku der takk ay njël di fecc maam Cheikh la boobu ko fi képp ko mës a gis nga teg sa tànk ci keesu jigéen ñi bis boobu nga jógee ci kër gi yow ak koo mën a doon keesu jigéen ñi waxuma la nga dem ci jigéen ñi nga moo gis ne sa keesu jigéen ñi donc ngay dox ak a wax bis booba yow moom mën ngaa dem say bopp kon ku sange woon la maam Cheikh wala ku sange woon la daana soññee lu baree bare ci moytu waaye li xew jamono jii Cheikh boobu ko fi baatu bu yaay fal Cheikh boobu ko fi nay leer baatu bu yaay fal maam Cheikh boobu ko fi ginnaaw maam Cheikh dana sos yaay fal jigéen ju takk ak laxasaay takkum njël yor ay njañ def bopp neen téye say nopp ne ci kuréelu Sam Fall di sàmm maam Cheikh boobu ko fi kaddu ji jamono Cheikh bi muy dund këram kaddu jigéen daw jëm kaw boo yëgtee mu la na koo kana kooku laan wax ñu ne diw mu ne na noppi lu xew wala lu ko tax a jóg waaye dugg ci biiri góor takku laxasaay def bopp neen téye sa bopp yor ay njañ ak yow yor ay raste téye say nopp di tudd yàlla ci kaw yaa góor ñi moom loolu maam Cheikh boobu ko fi moom néew ma nag ba tey bokku ci de waaye moom boobu ko fi moom koo ci boole tamit ginnaaw nga ko ci boole waaye moom ba mu fi dund kenn ñi mu ko woon lu mës a liggéey jox na ko Sëñ Tuubaa mës a denc dara juróom-ñaar 304 ñii ne 350 ñii ne 400 francs yi mu desee ci poosam avant muy wàcc joxe na ndigal nañ ko yóbbu Sëñ Moussa kon bawu fi dara am fecc mii xew jamono ji fecc góor ñi ak jigéen ñi àndandoo ne dañuy cant ku ne fecc kii di berak kii di fecc soo kii di jalgati kii di lëmbal ba fajar jot ñu ne dañuy sant loolu maam Cheikh boobu ko fi ku ko def tamit sa bopp ko dalee maam Cheikh boobu ko fi ak njaboot ko boppam gisuma ko ci daan def Cheikh Modou Fall mi nga xam ne ñun moom lañ jamonoon teel ci njabooteem gi mu fi ci ay xilaafam sëñ Modou amate boo ko masaanaa tukk boo ko masaanaa nuyu takk ñaari jaaro mu tekki benn bi soo ko masaanaa nuyu takk ay lam mu la tekk sa karaw gii ci boppam soo ci masaanaa def ay dara mën la dindi ko toog naa ci nit ci ab jotaay mu watloo am mu watloo nit ay njañam ku ma xam Abdoulahi la tudd seen su mu rëmte moon ko wàccal karaw gi wàññi ko mu dem watu musta toog kenn am fitu bënn sa bakkan wala sa nopp di ñëw ci wetam di toog te doomi Cheikh Moussa Fall di sëtu Cheikh Ibrahima Fall la ci ak njub nangoo liggéey nangoo tudd yàlla di joxe addiyee te maandu te jàng alxuraan xës de laf Cheikh Ibra Ba li xew jamono ji tamit boo daggee saagaw ndey ñu ne saa man Baay Faal laa garaw loolu sëñ bi lu ñaaw la ak tooñ bu rëy la soo mandee ba tëdd ci mbedd mi su ndikkee ñu nax saa garawul bàyyi leen ko ab Baay Faal la tooñ gën koo rëy ñëpp ci ñu koy def nag ñëpp ci ñu koy def koo ca dàq ba jàpp ko boo ne ko nippee boo ne ko lu sëb sëriñ sant du la Fall la sant moom loolu moom maa ko sañ a garanti ñëpp ci ñu koy def koo ca dàq ba jàpp ko boo téye am bu doon la sëb sëriñ Fall la sant moom du ma ne nag du Baay Faal de waaye dama doon ne sëb sëriñ Fall la sant loolu sañ naa ko loolu kon nanu bàyyi tuuma yi ñuy teg maam Cheikh Ibra tuuma yi bari na lool dangay gis sax koo xam du Baay Faal du dara nit kar ko ci mbedd wala mu toog ci jataay wala nit kar ko jox ko micro ne ko farata julli ñaat la wala su ne julli ma saay man de saay Baay Faal laa wala saay nangam ci diine lan la mu ne saay man Baay Faal laa xam ne ñoom léegi Baay Faal laa daa mel ni benn système la boo xam ni képp kuy ab jaayil rek da ngay dem ni man Baay Faal laa gis naa fii kuñ posé question ci micro trottoir yi ne ko farata nooy jullee farata mu ne saay ma daal Baay Faal la julli Baay Faal laa julli quoi yooyu nan ko arrêté teg ko ci suuf maam Cheikh Fall ku ko rawoon amut laa wax ku ko rawoon ci ñi ma gis nii raw amut koo xam ne sa waajuru jigéen lépp sa indi ba moo ko jàngal ab doob jaayil
maam Cheikh ba ku xamoon la ku déggoon alxuraan la waxuma la xam alxuraan da ko xam dégg ko daan ko jëf waxuma la di wax naan nii la lii la alxuraan wax daan jëf jëfi alxuraan nga ne jàkk li mu jëf xam ni alxuraan ko santaane kon loolu lu mat a bàyyi xel lu mat a góorgóorlu la maam Cheikh kat lii coow jamono ji di am riir ci ay Baay Faal Cheikh Ibra gën a néew la jamono ji daa mel ne ñu tuddee seen bopp ay Baay Faal saye fekk nit bu taxaw ñu dóor ko mbéj jël lim yor naan sëñ ne leen dañ leen forcé ñu liggéeyal sëñ bi xeeti jëf yooyu ñi koy def ñëpp kon sëb sëriñ ñoom sant bi la Fall sant moom doo ca dem fenn doo dem tam ci liggéey bu Cheikh Ibra Fall wootee ba ci liggéeyu Mbàkke bii di fa gis fañu teg fi seenu tànk xamuñu sax fi liggéey ba ne xamuñu xalifa maam Cheikh Ibra Fall fan lay yeewoo ci kaw suuf xamuñu ko ba pare na nga jël jëmmi Cheikh Ibra moomu la ko sabut di ca jëf lu la neex lu mat a bàyyi xel la du nite du jom du xam-xam du fulla du fayde du ak dal du dara kon fokk nu wàññi tuuma yi waaw kon ñu ngi jéggalu waa daara ji baax di ñaanal baax suñu borom defal leen tawféex defal leen jàmm suturaal leen aar leen ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina